أيها المسلمون، فضل الله الإنسان وكرمه وهيأ له أسباب الطمأنينة ليعبده وحده سبحانه كما أمر. ومعاش الناس لا يستقيم إلا بالدين، وبه سعادتهم في الآخرة. وأساس الدين العدل فيما بين العباد وبين خالقهم بإفراد العبادة له، والمساواة فيما بينهم بعدم بغيهم على بعض. قال تعالى: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة إلى آخر الآية. إذ الظلم أصل كل شر وفساد للدين والدنيا، والله نصح نفسه عن الظلم وجعله بين العباد محرما، فقال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. رواه مسلم. والله أخبر أنه لا يحب الظالم ونفى عنه الفلاح ووحده بقطع دابره ولا يدوم على نصرته. قال سبحانه: وما للظالمين من أنصار، بل يسلط الله عليه قويا منه، كما قال جل وعلا: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وتوعده بسوء المنقلب، قوله سبحانه: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi dellu di leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di yawmul jumaa. tey nag tomb bi ñu bëggoon a waxtaane mu jëm ci tooñ. mbokki jullit yi, xam ngeen ne yàlla sunu boroom moo sàkk doomu aadama gënal ko ci lépp, waaye teral ko, waaye paraparal ko ay sabab yi tax mu mën a sax ci kaw suuf ba mën a dund gu dal ngir mu mën a jaamu boroomam tabaraka wa taala kem nim ko digale. dunduk nit nag, nit mënul dund ci kaw suuf dund gu teey lu dul ne dafa lalu ci diine, te ci diine rek dundu diine rek ci lañ mën a amee ak texe ëllëg yawmal qiyaam. yal nañu ko yàlla defal. mbokk yi, fondement diine mooy maandu. diine bu doon néeg la walla kër, fondement bi ko téye mooy maandu. maandu nag mooy maandu ci digganteeg jaam ñi, maandu ci sa digganteeg sa boroom. maandu ci sa digganteeg sa boroom mooy nga wéetal ko ci jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. maandu ci sa digganteeg sa moroomi jaam yi nag mooy àq yi dox seen diggante nga fexe ba sàmmoonte moom. waaye ñu maandu it ci àtte yi ci diggante nit ñi ba ñenn duñ mën a beew ci kaw ñeneen ñi. àtte nag la ko taxoon a jóg mooy dindi ak tooñ, waaye dafa mel ni léegi mu indi ak tooñ. ak tooñ nag lu sunu borom bañ la, lu mat a moytu la. waaye dafa mel ni àtte yi moom ci àdduna bi yépp foo dem léeg-léeg àtte day fa war na dindi ak tooñ, waaye dafa mel ni léegi day yokk ak tooñ yu bari bokk. te mbokk yi, képp kuy àtte, koo man di àtte, muy sa njaboot, muy say bokk, koo bokkal kuréel bu ngeen koo bokkal xeet, ku mën a doon booy àtte jël lépp teg sa ginnaaw yàlla teg sa kanam. ndax kat àtte, képp koy àtte jël àtte ba jël ka am dëgg xañ ko dëgg, jël ka amul dëgg jox ko dëgg, xamal ne tooñ nga ñoom ñaar ñépp. te lenn lu ko jar amul benn intérêt bu jar àtte nit ku am dëgg xañ ko dëggam. amul intérêt benn tam boo xam ne ci kaw suuf jar na fekk ku amul dëgg nga jox ko dëgg.
ndax lépp lu doomu aadama am kat fii ci kaw suuf lay yem aw yiw rek lañu yóbbu yomal xiyam moo tax yàlla suñu borom tabaraka wa taala ma demee ci suuratul An'aam mi wax ne da ngeen ñëwaat ci man comme ni ma leen binde woon ci njaal benn kenn par kenn te kenn kuy ñëw ci yéen ay njabootam ak ay amam lépp da koy bàyyi ginnaaw te ginnaaw loolu nag mën naa bàyyi xel gannaaw intérêt bu tax nga atte bu dul noona sooy dem yamal xiyam doo ko yóbbaale ca bon mi mën na la jural leneen kon kuy atte war nay bàyyi xel bu baax ci li muy atte mbokk yi tooñ mooy cosaanal wépp ay tooñ day yàq diine di yàq àdduna tooñ day yàq diine di yàq dunduk àdduna moo tax yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala seetal boppam ci tooñ moo tax mu wax ne man day seet naa ci tooñ waaye def naa ko ci seen diggante muy lu xaraam mu wax ci hadiisul qudsi ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ma sama jaam ñi ne leen xaraamal naa tooñ ci sama bopp man yàlla waaye def naa ko it muy lu xaraam ci seen diggante kon nag bu leen di tooñante yàlla dellu xibaar ne man yàlla de bëgguma kuy tooñ te képp kuy tooñ na xam ne yàlla dana ko dàqal lépp luy xeetu texe wala yaasu billah te na xam ne yàlla tëkku na ko ci tooñ googu muy tooñ jëf jooju muy jëf de yàlla nee na mi ngi ko ciy tëkk te lu tooñ nga lu mu yàgg rëkk ci tooñ mel yaa ngi cee am ndam lu mu yàgg xamal ne bis dana ñëw ndax tooñ nga du sax te yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala nee na du dimbale koy tooñ wa maa lis-saalimiina min ansaar xanaa kay sax du ñàkk bis dana ñëw yàlla yebal ci moom ku ko ëpp doole fuuf mu fayu moo tax yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala di wax ne ñun yàlla day ñooy méngale lekk lenn ci tooñkat yi ci lenn ci sababus bàkkaar bi ñu doon tooñ ci kaw suuf mu tëg koy lool ñiy tooñ nga xam ne tooñkat nañ xam ne mujj gu ñaaw mi ngi leen xaar ab tooñkat mujj gu ñaaw rek moo ko ñeel moo tax mu wax ne xalsat na ñoo xam ne ñii tooñ de xalsat na ñoo xam ne li ñuy tooñ de ëllëg dina ñëw mu këpp seen kaw wa saya'lamu allazina salamu ayya munqalabin yanqalibun mbokk yi boo demee ci taarix da ngay fekk mu fees dell ak ay waare ak ay xalam ak i jàjj ak i xew-xew ak ay njàngat yu xewoon ci lislaam wala sax lu jiitu lislaam mbokk yi xam mbiri xeet yi jiitu woon ak mujj ak tooñkat yi ak mujj ak tooñ ak waare la ci képp ko am xel di ak texe ci képp koy waaroo ci keneen ku dul moom maanaam ki texe dëgg mooy koo xam ne day waaroo ci keneen ku dul moom mbokk yu xam dindi lu ñu ëppaloon ci kaw suuf nekkoon ci kaw suuf di dundee nu mu leen neexe ak mujj ak tooñkat yi ak delluwaayu way tooñ yi ak waare la ci képp koo xam ne xam na yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala dëgg xam te gëm ne yàlla tëliwul dara moo tax yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf di tooñ yàlla topp seen bakkan di dundee nu mu leen neexe mbugal ma leen yàlla mbugal ak mujj gu ñaaw gañu am moo tax mu wax ne am na ñooña day te yàlla bi mu koy waxee jublu ci lu may rek mu nekk ak jàjj ci ñeneen ñi moo tax yàlla sunu Boroom ci wax ci alxuraan ne ñooña de am na ci ñoo xam ne ngelaw lu ànd ak ay xeer laa leen sotti ñoom ñëpp ñu alku muy nit yi loodi am na ca ñoo xam ne it yuux ak mbugal rek lañ leen sotti lañ leen yuuxu ñoom ñëpp ñu faatu muy nit yi sàmmood yi am na ci ñoo xam ne Allah nee na ñun yàlla ñoo digal suuf mu wan leen mëdd leen ñoom ñëpp ak mboolem lañu amoon ci kaw suuf waaye yàlla mu ne ñun yàlla de am na ci ñoo xam ne it ñoo leen labal ci géej gi muy nit yi Noox ya ak Firawna yàlla mu ne lii lépp nag tooñu mu defuma ko ngir tooñ leen waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp bàkkaar bi ñu doon def ci kaw suuf mooy pay gi ma leen faye kon nekkut ne man maa leen tooñ waaye ñoom kay ñoo tooñ seen bopp loolu nag ak jàjj la ci képp ko am xel tooy na ak waare ci képp ko am xel moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ne doomu aadama day bu tooñut yàlla boroomam yàlla du ko mbugal mukk waaye bu tooñut ab àndandoom it yàlla du ko lor mukk te ko tooñ yàlla day yàlla du ko fay lu dul lam jëf waaye ku tooñ àndandoom day
yàlla dana ko mujjal muy ku néew doole ku lompañ ku xeebu képp kuy tooñ àndandoom de na muñi rek te xam ne yàlla nga ñëw ndax yàlla kat nee na moom moo not ci kaw jaam ñëpp wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi mbokk yi ñoo xam ne mujjug tooñkat day fa muy mujj lu baax ci moom loola fa naan tooñkat bu ne dana am bisa boppam bu mu bokkut ak kenn mbokk yi ñoo xam ne itam ndimbal du ñëw mukk lu dul ginnaaw ak muñ waaye wu ñu njàqare du ñëw mukk lu may ginnaaw njàqare jàppandal du ñëw mukk lu may ci ginnaaw jafe-jafe yii nag benn ba ci waay nekk naxaar ba ci des te xam ne mi ngi ñëw ñu ngi ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yal na yàlla defal nu dégg ak topp ci lépp loo xam ne amal nañu njëriñ àdduna ak alaaxira yal na yàlla nangu suñuy jaamu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yal na yàlla defal nu jàmm def ko ci julli yépp alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain ibadallah attaariqu mil'un bil'isaami wal'ibari saajirun bilhawaadisi walqisaas wa fi macrifati ahwaali al-umami wa aaqibati az-zulmi waz-zaalimiina ibratun li ulil albaab